asalaamaaleykum sama gars yi dala leen ak jàmm ci seen cours anglais yi ngeen xamante ni seen xarit Mouhamadou Ndam Diegane moo leen koy maye. Hello guys, welcome back to your English classes offered by your friend Mouhamadou Ndam Diegane. Tey nag dañuy jàng yenn ci suñu cër yi nga xamante ni mi ngi suñu yaram. So today we are going to learn about the main parts of our body. Bismillah, kon dañuy ñëw tàmbali ci kaw jëm ci suuf. Soo bëggee wax bopp ci anglais da nga naan head boo wàccee nag nga bëgg a wax loos ci anglais mooy neck ñu wàcc ci mbagg yi soo bëggee wax mbagg ci anglais da nga naan shoulder ñu bamtuwaat ko shoulder waaw kay noonu la ñu wàccaat ci dënn ci anglais mooy chest ñu ñëw ci biir ci anglais mooy stomach bamtuwaatal stomach waaw kay bingo noonu la ñu wàcc nag ci loxo yi loxo ci anglais mooy arms leer na kon boog ñu wàcc ci suuf soo bëggee wax yeel ci anglais danga naan leg mooy benn yeel ñaari yeel yi muy legs ñëwaat ci suuf tànk soo ko bëggee wax ci anglais danga naan foot mooy benn tànk ñaari tànk yi muy feet bamtuwaatal feet leer na macha allah tey nag dama leen indiloon benn bonus mooy naka la ñuy waxee poqotaan ci anglais poqotaan en anglais mooy armpit bamtuwaatal armpit macha allah kon boog loolu lañ leen indiloon tey ci seen cours anglais di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen ab leçon see you guys for another class bye